ay may mu ne ñu ngi doon ñëw de. moo ma jaaxal ëppal rek doon xaar ci hôpital léegi nan la. Aliou Mbaye. Aliou Mbaye bi lan la. yow Aliou Mbaye Aliou Mbaye dafa mujj far am doom ah. ak waxuma ko mu boole ko doom ji ba ñëw man affaire tas yaakaar yi rek laa bay ah pare bay dem hôpital ngeen ñëw di toppatoo nii ah. Aliou Mbaye lu xew. xoolal amul dara Aliou Mbaye waxal li xew mu jën bu fekkee xale bi góor la nga ne ñu góor la yow yéene bi nga yéene ci Maymuna egg na ba pare tuddee ko Maymuna bu góor waaw waaw ajànq. waa daara yow nii rek li nga nekk mbaa sa jàmm la. ci lan yow xam nga sama jikko man suturaak ay leeb-leebal bugguma ci lenn man nan ni ko mbàpp fii nit ñi dégg. Maymuna sama doom bi dafa mujjee dellu. ndekete abi daawul def ay visitam après médecin bi ci la bañoon a jël carnet bi après nag ci lan ma laaj xaalis fekk yorum woon ci laa la woowee noonu mais yéen da ngeen a yéex a ñëw médecin bi ni ma xale bi la dafa mujj dellu. mais fi mu ne nii damay ñëw dellu foofu ndax abi dafa am ordonnance yu ko bindal te nee na ma ñëw jëlaale néew bi. 200 000 moo ci nekk dégg nga su doyoo rek nga woo ma lu ci mënta am maa ngi lay déglu dégg nga. Aliou Mbaye Massa moom doom bu lan la mujjee am sa jigéen nii laa ko xalaatee woon ni jigéen la ndeysaan wuy ma Aliou Mbaye bu la ci dara naqari dinañ eggale sa yéene de. dinañ eggale sa yéene xamal ni benn la rek xew-xew la dañuy continuer def xew mi waaw dafa nekk bii naqar la bii bànneex la waaye dëj ngénte yépp benn la dinañ ko def dëj bu riis incha allah na la taxaw ba nga xam ne am ngay jigéen jànq Aliou Mbaye sas na la ah sas na la bu baax yow yaa am dëj sa turandoo moo dee waaw sa turandoo la def ko comme sa turandoo la yow la ko nuroonoo tuddee su ko defee ñu dëj ko dëj bu rëy tant gud ba gud woo jàngkat yi ci Sénégal képp kuy jàng ci Sénégal ñu ñëw jàng-jàng yi nga jënd nag bu ngande li nga yéene woon ci ngéntale amul def ko ci dëj bi jëndal nag génne xaas bi jaagar yi dégg nga su ko defee nag boobu buñ ko reyee sax séddale ko ay cër génn ci bayu tànk bàjjen ay fàllare baay génn ci sax baatu jaam bi day am baat yooyu ñu génne ko ci nag bi cër yooyu naa ko séddale incha allah. daara est-ce que xam nga ne li nga nekk yaa ko tey. teyu ma ko kay. daara yaa ko tey ndax benn kuuk borom teyu ko waaye kuuk borom moo ko tey. waaye jànq lu tax nga néewal àdduna moom amul luy ñëw rek ba mu jàppee ko dara lu ñëw rek nga néewal ko lii dëj la dëj bu rëy la duñ ko dëj ci kër gi ba mu riis man boo ko dëjee dinaa ko dëj boo ko dëju dinaa ko dëj man xew mi du ma rëccee noonu xaaral yow man boo ko valoriser wul man dinaa ko valoriser waaw fii lu fi ñëw rek mën nga koo lijjanti ba am ca dara. allo waaw Fatima Sow yii Fatima tey taluma jàmm sante dama am dëj bu metti dëj bu bettee laa la wax waaw ma bëgg nga jàppale ma ci yëg leen ma dëj bi waaw yëg leen ma dëj bi turandoo may mun a dee na liir la waaye dañ koy ñëw seet wala boog waxal waay benn instant ca daaroo ngi noonu baa ngi jàmm sama toomaa ñoom ñëpp xoolal dinaa la waat téléphone wax la ñi ma ko yëgalal pour ñu fay ma samay jaxal daaroo la mu demee ok Fatima ba ci kanam ani may mun a yow xës lii lan la ah bon yow boo fekkee nit mu nekk ci ay situation di wuy téléphone doo ne tekk déglu ko ba mu pare ah bon waaw dangay ñamax-ñamaxi nii mel ni soo woya may mun a laaj seetaan mu ngi fi loolu sama yoon nekk ci dañoo am dëj turandoo may mun a dee inna illahi wa inna ilayhi kuli na seen saa yi xarit mawti sama yoon yëpp wàcc na quoi waaye ñun sa yëngatal yi tey dama koo tal may ñàkk la c'est pas possible waaw xel fan nga jëm toog xanaa toogoo dangay taxaw yow am nga xet pourquoi pas déggoo may mun a dafa am dëj léegi maa ngi yow dañu war a xullante nii ak naqar gi ma am nii mais daal ba ma la xamee ba léegi musiba nga may wax bi ma la xamee ba léegi musiba ngay fekke moom ngay c'est taxante pas possible kaay doo xam nga ni ci dëjën ni te doo joxe jaxal mais jaxal du force yow dëj ba da nga ciy commerce lan la nañ ko ñaanal wàcce ko kaamil point final lan nga ci bëggati yow kay lan war a wax yaa ngi ci dëj nag na nga wàññi wax ji xas dinañ ko wàcceel kaamil yow sa fleur nga yóbbu ko sa kër roose ko fa yóbbul même suñu ne ko jaaral xanaa bu la laajtee suñu xol daa dee nga ñuy indil fleur day dund
ñàkk xalaat. sa tante du woote téléphone wool Maguette Coy wax ko mu jooni jooni ma bu mënul ñëw na ma jooni jooni ci xale. non beneen situation la waaw soxna Guèye di nga comprendre woon daal waxal ma ko ñëpp ñoom ab sa Guinée ñoom ñëpp Ngoone Jóob Adama Jóob Mbàkke ñu jox ma samay jaxal dama leen koo lebaloon nan ma ko fay. dinaa la woo ci kanam sax ñu gën cee waxtaan waaw ok ba ci kanam ñëw. waaye Fodé yow kan moo ne la assieds-toi ba pare may wax nga ñëw ràcc ci ay photo yu jàmbur yoo xam ne xamoo fan la ko jëndee nga ñëw ràcc toog doyatu la nga daal di tëdd xam naa ne dal nga xel de Fodé bugguma la sentiruma la nobuma la nga topp ma nii rek Fodé man wëratuma sax ku may tël ku may tuccal ba ma nooy laay wër te yow munoo maa tël munoo maa tuccal kon ba ma yow Fodé am nga xel tuuti wala am nga rek benn science bu sa xel bi di tuutal bi di ma wax tuuti rek nga am jom rek ni naa bàyyi dox nga ba say maraakis jeex say saba doon jeex xanaa doo def yaramu ne ñëw di doxaan si. bonsoir. ça va bien. avant fay biram penn waagaan dugg waagaan xaalis waagaan alhamdulilah rabbil alamin woote yàlla moo gën a gaaw bu nit. temps yee passé tooguñu fii ma ne la dama am benn problème benn waay bu ma topp rek sonal ma rek dar ma nga ne ma dinaa la ci jàppale ah Azan nag boobu ba tey dafa góos a liggéey nag yéex na waa jaa ngi nii toog te tunga ne du teew ñuy nataal damaa bëgg nga jàppal ma ko aw ay nag mënut a paase ko nga dóoroon teel waaye it mënut a paase jàppal ma ka nga war a jàpp mu dend ak yow ni nga war koo jàpp na ca dal. ça va. ah daal est-ce que xam nga ne jàng baax na boo xamul del laaj policier ñun lañ fi nekk pour veiller suñu sécurité mais lan ngeen jàppee suñu police bi ay marionnette yow it daal yaay ki ko war a diggal pour mu jàpp ma rek mu jug jàpp ma ah daal yow loolu noonu yow tam da ngeen war a jox cër suñu policier yi te xam ne ñoo ngi def liggéey bu am solo ñoom ñoo yor suñu sécurité ñoom ñoo ñuy protéger soo xamul dangay laajte. Azan Faye moom li ma ko wax lay def xamuloo man la xam waaw te moom joxe na kàddoom ah Azan. sama waaj li nga wax yëpp dëgg la lépp dëgg la te genre yi mel ni yéen ñooy tax ñu sawar a def suñu liggéey correctement. merci beaucoup. yow Azan xanaa déggoo li ma la expliqué jàppoon ma kii nga ne ko li nga wax dëgg la moom kay li ma wax du dëgg man mii maa wax dëgg daf maa sonal. bon maa ngi ñëw dem bu may ñëwee nga ne nga wax ko jaaroon naa. yow Azan comprendre dara de wuy ma Azan Faye wa taxawal nan bàyyi wax jooju sax man. affaire Fodé nan ko teg mais man naa ko lijjanti te nga wax ci suñu dëj bi yaa ngi dégg danoo am dëj bu metti yow sax xam nga Aline Mbaye moo la fi indi ah corom bi mu amoon doom ci décédé na dee bu metti billaahi yaa ngi dégg léegi may mun a moom lañ tuddee xale bi turandoom la ma bëgg nga bàyyi fi sa jaxal may mun dinaa ko woo. kan ngay woo yow turandoo may mun a bu dee te sama turandoo moo dee Azan Faye amul woote danga may jox jaxal bi Azan yéen Azan Faye mi nit la naa ni am nga sëriñ bi yow mii say cummikaay baax na waaye di nga xam ne ku li ajjee ko soobee yàlla léegi tënne ji wasaa def sarax bu weex mbaa mu def sarax bu ñuul toogal may mun a jàpp d'accord am benn problème wuy ma man kay comme ni ma la ko waxee sama kàddu démb ak sama kàddu barki démb mooy sama kàddu tey sëy bi daal fi mu nekk ni bu yàggee yaa ko yàggal boo yónnee tey ma sëyal la tey waaw ndax li jigéen di wër ci góor yépp gis naa ko ci yow baax nga am nga diine am nga yërmande fonk nga jigéen respecté nga jigéen te man loo rek laay wër ah kay mais na ngeen am dëj ku gaañu ana may demal woon ma ko
dinaa la xamal leen commencement bi yëpp mooy lem te tuuti rek la li ci des yëpp kaani la sa bàjjen boobu teg la pression noonu bu sëy jotee sëyul de yaa yor sa cëggal gu yaay sëy yaay tëj buntu ba yaay des ak sa jëkkër lu ca metti bu boobaa loo ca góobee di nga ko gar sa jàmm laa la bëggal déggal li ma lay wax nga mel ni ku dëgg liggéeyu jàmbur nii rek. Daara yow yaa dëgg liggéeyu jàmbur yaa ngi dégg taaru jigéen mooy sëy toll ci def ko dépassé ko bàyyi ko damay sëy nag te dara mënumaa tey sëy nay kaandi booba rek jimboog lépp ma dëbb ko yooyu ko damay sëy. jànq. may ni ko da nga am de kay toog ni dama la soxla. na ngay jaay dëgër bopp suba ba léegi may xëy ba may nga bàyyi ma ca néeg bi ayo jànq lii lan la du dangaa jël décision bi léegi nga xam ne fi nga may fekk li ma la wax moom ngay def soo ma naree të du ma la yóbbati sax ci Pakanka Moussa Serigne Thierno laa la yóbbu fii Parcelles mu giri ma sa neer ak keroog wax ja doon benn wala ba ay waaye ndaw sàmba nag foo dee may siif ci saal bi bëccëgu ndara kam bëgg ma bëgguma la nga may siif foo de kaay viole ma nan ca dem man na ratt ci kaso ba wax ja jeex nan ca dem mu jël yow yaa war a dëgg wala man naa war a jommi man mi nga nar a viole nii ci saal bi ñëpp di xool kii tayatu ko de